dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. Coowal borom ñaari tur yi jugoon ci université keroog ba fa Ousmane Sonko ak Jean-Luc Mélenchon doon def conférence L'Observateur ak yeneen yéenekaay ñuy xamal ne ba tey fayegut. journalu groupe Futurs Médias bi ne Sonko tolérance zéro yéenekaay bi del si ci la Ousmane Sonko wax ca borom ñaari tur yi keroog ca université. journal bi ne yooyele kàddu nag ñu bari dañoo jàpp ne jiixi jaaxaa nga ci ña ko xalaat mooy waa sàmm jikko yi waa Jamra ak ñeneen. directeur exécutif bu ONG Jamra Mame Mactar Gueye sax ca boobale bi yéenekaay bi ma nga naan nañu bëgg a ñàkkalee fayda wooye fal daal mbiram góor jigéen ci milim réew di Sénégal du fi amee. Babacar Mboup bu ànd sàmm jikko yi ca source a naan li am ba am mooy Ousmane Sonko dafa def ay erreur yu mag a mag ba ca njëkk nee na Ousmane Sonko moo yëkkati mooma lépp coow moom sax Babacar Mboup nee na mi ngi laaj ana lu waral dëgg-dëgg Ousmane Sonko tudd loola ndax Jean-Luc Mélenchon waxu ca woon. nee na Sonko ca boppam moo yëkkati ay kàddu wax ne homosexualité toléré nañ ko fii ci Sénégal maanaam mën nañ ko muñalante te nee na loolu du dëgg ndax fii ci réew mi kenn muñalu fi kenn mbiram góor jigéen. moom Babacar Mboup nee na firnde gi mooy kenn musu fee waxu dépénalisation waxu criminalisation kay la ñuy wax maanaam gën a diisal daan ya ci képp ku ñu jàpp ne ca yooyu la mbir nga yëngu. loola waral laas ci xëtam mu njëkk ne waa diina yëpp jóg nañu di ñaawlu nañu doon jéem a nangoo homosexualité ci université bu Ndakaar ak doon ko jéem a yoonal ak layal. Moustapha Diakhaté moom layameewul ca moomale mbir ci le peuple quotidien amul lu mu fa yekkut Ousmane Sonko ba noppi nag ne ko trahir na promesse su criminaliser homosexualité maanaam nee na lu Sonko diggee woon te mooy bu faloo homosexualité crime la koy def. Moustapha Diakhaté jàpp na ne ak la mu def université keroog moom Sonko génn na ca loola ba set. Walf Quotidien moom setalul taqalul Ousmane Sonko waaye ma nga koy wone ca na mu ko gisee ak na mu mel. yéenekaay bi taxaw ci cong gi mu cong Emmanuel Macron li mu dalal Jean-Luc Mélenchon lalal ko tapis rouge teertu ko ni ñuy tortoo buur waaye itam tukki gi muy waaj a amal ca putschiste ya maanaam réew ya nga xam ne takk der yaa daaneel nguur ga toog fa. Walf Quotidien ca loola la nat Ousmane Sonko wone ko ca ne ca xëtam gu njëkk Sonko tel quel. ñu des ak Ousmane Sonko ak Le Quotidien mi ñu yëgal ne mi ngi gën di jege épreuve bi koy xaar di déclaration de politique générale. yéenekaay bi ne moom premier ministre nag la mu bëgg mooy ministre bu ne dugal ca sa loxo lu mu yéex ñaar fukki fan ak ñeent weeru mai. démb ak barki démb président Bassirou Diomaye Faye ma nga woon Nigéria jóge fa dem Ghana. yéenekaay bi di Walf Quotidien ne ba mu demee ca yooyeli réew nag mag ñamu fa fekk ñu di ko jiite ñoom ñépp dañu koo jiital ci mbiram CEDEAO gi ñu bëgg mu dox ci tànki jàmm ba Niger Burkina ak Mali dellu siwaat. Walf Quotidien ne mooma lépp liggéey njiitu réew yam fa fekk di Tinubu ak Ado ñépp daal nañu ko cay yaakaar. lii Quotidien dañu yëgal ne Bassirou Diomaye Faye nag la mu wax ca yooyeli réew mooy nanu fexe ba gën a dëgëral CEDEAO ñey bëgg a demit ñu xool nu ñu leen di téewee. Lac de Guiers 2 moom yoon mujjee na ko tee. lii Quotidien yeneen yéenekaay xamal ñu ne ca mandat de dépôt lañ mujjee ak moom ngir escroquerie au visa ak association de malfaiteurs. L'Observateur ne Lac sotteeku ji na ca kaso ba. yéenekaay booba xamal ñu ne escroquerie au visa lañu ko jàppee. journal bi ne moo ne day moom Lac de Guiers 2 lankoon na jël avance sub 30 millions ngir benn combat bu ko promoteur bëggoon a tëggal. yéenekaay bi ne lañu koy toppee ba tax ñu dugal ko kaso démb ëpp na juróom fukki millions pelante ya yéenekaay ba ne toll na ci fukk ak juróom-ñaar. dossier am sax journal ba ne ñoo ngi ko mujjee def ca instruction maanaam dañu koy luñut. réew mi quotidien jàpp ca loola lépp ne Lac touche le fond démb la dem kaso. yéenekaay bi ne coowal visa moo ko fa yóbbu. journal booba yóbbuñu ba ca banlieue ba gis ne yaakaar ak njàqare la askan wa boole am gannaaw ñaar fukki dogal ak ñaar yi nguur gi jël ngir gàttanu mbënd mi xeex ko. yéenekaay bi ne dogal yooye yépp nag taxut seen xel dal ñoom ña ca banlieue bu Ndakaaru. Le Soleil dem ak ñun Popenguine ne ñu lépp yemm na ngir 136e édition pèlerinage marial bu Popenguine. journal bi ne wàccaay yu mujj yi ca lañu ne ngir dalal pèlerin yi waaye itam dalal njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye manu fay xaar ci samedi tey ji. démb ci àjjuma ji ministre Balla Moussa Fofana yéenekaay yu bari yëgal ñu ne ma nga woon Mbëbës 24 heures ne ba mu fa demee la mu fa wax bokk na ci ne ndaw yi di tuut tànk yafa ne xale yi mënatuñoo nangu ñuy toog foofa ndax du seen place. lii Quotidien ne Mbëbës googa yi dee ay milliards a nga fa. yéenekaay bi ne ñaar téeméer ak juróom benn milliards yu promogé ya daanaka nuur na fa. Balla Moussa Fofana ca booba lépp journal ne 12% maanaam téeméer boo jël fukk ak ñaar képp lañu ci jëfandikoo ci ñetti at. lii Quotidien it ma ngay laaj lu waral teewaayu yenn usine chinoise yi foofa ca Mbëbës gi Moussa Balla Fofana ca Vox Populi lu tuddee bombe écologique nee na la fa xew mënuñu ko seetaan muy wéy. leneen lu mënta wéy it nee na mooy teewaayu gone yi ca boobaleb bërëb. ca boobaleb yéenekaay it ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi docteur Mabouba Diagne di yëgle ne njëgu engrais bi wàññi nañu ci 22% maanaam téeméer boo jël ñaar fukk ak ñaar lépp ñu jublu ci yombalal baykat yi ba ñu mën a am campagne agricole bu mucc ayib. Sud Quotidien ne Mabouba Diagne kay mi ngi jaar ci campagne
campagne agricole 2024-2025 bi marqué terrain wam yéenekaay bi ne ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi yéegle na ne njëgu engrais bi danañu ko wàññi ba mu jàppandi ci baykat yi journal bi it ne beral na loxo jigéen ñi jéego yooyu ak dogal yépp nag yéenekaay bi di Sud Quotidien ne jubluwaay bi benn la mooy campagne agricole bu mucc ayib ñu fekkati ko moom docteur Mabouba Diagne ca la Tribune muy xamle ne Sénégal la muy jëndee bitim réew ci wàllu ñam di ko dugal ci réew mi at mu jot mi ngi toll ci 1070 milliards maanaam junni milliards yu teg juróom-ñaar fukk moom la réew miy génnee at mu jot di ko jëndee dund ca bitim réew Les Échos ne Amadou Ba mi def ay ayubés ca bitim réew gannaaw élection présidentielle bi ñàkkul dafa doon xalaat ca lëgëm ci wàllu politique ëllëg googa moom la yéenekaay bi yittewoo Les Échos ne Amadou Ba génn mbaa des APR la mën a def jox ca kàddu professeur Moussa Diaw mu ne na xool ci Macky Sall Macky ma amoon courage wàcc Abdoulaye Wade dem def yëfi boppam mu ne it ci langue politique bi bu fekkee Amadou Ba bëgg na caa taxaw am ca existence maanaam doon ku nekk faaw yenn trait de caractère yi mu tàqalikook moom maanaam gën a taxaw gën a jëmmal boppam gën a dëggal boppam enquête ne fi mu ni kay Amadou Ba ëllëgu boppam la janool muy destin wam journal bi it ñëw ci ndax day taxawal parti am day des ca APR kenn ca waa APR ca booba lépp yéenekaay ne li leer ba leer daal mooy Macky Sall moom seppi na Amadou Ba ci mbir yi Mamadou Sy Albert ne waaye seppi Amadou Ba de bu nu ko defee ci direction wu APR mën naa indi ay jafe-jafe yi usurpation d'état civil di jur moo yitteel Direct News maanaam jël kayitu juddub nit jox ko keneen journal booba ne ma ngay toj réew mi drame social la ko yéenekaay bi tuddee ne la muy yàq bari na lool waral gouvernement bi ñu di ko ci woo ca booba lépp yéenekaay ngir mu jël ci matukaay Les Échos di ñu yëgal booba jamono ne magistrat yaa ngay jël seen matukaay laata bëccëgu waxtaan bi ñu jagleel wàllu justice ñu jàpp ko ñaar fukki fan ak juróom-ñetti weeru mai yéenekaay bi ne magistrat yi tey jii la ñuy tàmbalee loolu waxtaanee justice waxtaanee jafe-jafe yi xool itam saafara ak coppite yenu ca war a indi Libération indeete xibaar yu bees ci mbiram dorog bi ñu jàppoon ca kër Ayib journal bi ne Ocratis tegati na loxo lu ëpp 2 kiloy cocaïne yéenekaay bi ne boobaleb dorog ña ngi ko fekk ci valise bu am double fond nekkoon ca appartement wu Sylvain ba ca Paramendi ba ca Ngor Virage démb it yéenekaay bi ne enquêteurs yi def nañu perquisition ca Ngaparu ci beneen këram moom Sylvain ba ca Paramendi doomu Idrissa Seck bi Abdoulaye Seck nag yéenekaay bi ne li waral ñu jàpp ko bokk na ci dem gu mu doon dem ca kër Sylvain ba ca Paragoga ca Ngor Virage ay woote yu bari yu mu ko doon woo ak yeneen la mu wax enquêteur ba yéenekaay baa ngi ñu koy nettali soog noo yëgal ne ñoom ñi ñu jàpp ca moomale mbir ñépp seen garde à vue yokk nañu ko ba talaata fii la ñu yem ci samedi tey ji ñun ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.